mbokk yi ñu ngi leen di nuyu amaat mbégte lool dikkaat yéen ci xibaaru météo yi tey jii li ñuy tàmbalee mooy seddaay bu fës am nañ ko ci digg réew mi bët saalum réew mi ak gox-goxaan yu bëri seddaay boobu nañ koy gën a ràññee ci guddi gi jëm ci fajar loolu nag ànd nag poussière boo xam ne am nañ ko ci bët gànnaar réew mi diggante Matam Ranérou ba côté Linguère foofu poussière boo xam ne dafa jóge ci Sahara bi di upp ndànk dugg ci réew mi am nañ ko ànd ak mbooyo nag mbooyo moo xam ne sama mbokk njóobeen ñu ngi koy yëg bu baax ñu xool nag nataalu niir ci Afrique sowu jant nu mu demee asamaan su leer lañu am asamaan si daanaka bëriwul ay niir mbooyo moom ma leen doon wax muy góor yi jógee ci Sahara bi upp daal di laal bu baax côté Ferlo bi par yenn saa sax mu ñëw ba côté Ndakaaru ak Thiès loolu nag du tere ba tey nañ am sedd boo xam ne na ràññeetlu bu baax ci guddi gi jëm ci fajar ba tax na tey jii ci guddi jëm ci fajar sax li ñuy tàmbali li ñuy xool ci seddaay bi nañ ko am ci gox-goxaan yu bëri seddaay bu tar nañ ko am ak mais nag du tere ba tey Ndakaaru na am fukki degré juróom-ñett ñu am ko Thiès tàngaay woo xam na xaw a tàng tuut du sedd bu baax fu mel ni Kaolack na am ñaar fukki degré ñu am ko Tambacounda bu ñu demee ba ci Bakel na am ñaar fukki degré ak benn ba tey digg réew mi na am ñaar fukki degré juróom-ñett ak yu tegal mais nag sedd bi fi muy gën a ràññeele mooy diggante Fatick Kaffrine ba côté Ziguinchor foofu fajar gi na sedd parce que na am fukki degré ak juróom benn ñu xool nag bëccëg bi nu muy demee maanaam tàngaayu bëccëg bi nu muy demee daanaka sax Dakar du tàng parce que Dakar mooy am ñaar fukki degré juróom-ñett fii des yëpp fanweer degré ñett la ñuy am fanweer degré juróom-benn ak fanweer degré juróom-ñett mooy gën a ràññale ci gox-goxaan yu bëri ak fanweer degré juróom-ñaar ñu am ko Kaffrine ak asamaan soo xam dina leer bu baax fanweer degré juróom-ñett yooyu nañ ko am fële ci Diourbel am ko ci Ziguinchor Dakar nag mooy gën a féex tuuti parce que na am ñaar fukki degré juróom-ñeent daanaka Dakar sax du am fanweer degré loolu nag ànd ak asamaan soo xam par yenn saa ñu am ay niir par yenn saa itam ñu am jant boo xam dina fenk bu baax donc mbokk yi bu ñu ko tënkee asamaan su leer la ñuy am ak seddaay boo xam ne fës bu baax donc nag tere ba tey bala may génn ak yéen naa ndax ci turu directeur général ANACIM ak personnel bi yëpp ñu seede suñu mbokk chrétien yi joyeuse fête de Noël alléluia maa ngi leen jox di daje ba suba ak jàmm wasalaam